أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله ginnaaw ba nu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam noo ngi feddaliwaat sunu jaayante ak sunu yaakaar ci Seexul Xadim Xadim Rasul di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàlla sunu borom bàyyi ko jamono balim ñaanal Serigne Touba lépp mu def ko ba mu sotti te ñand ko ak moom ci barke Serigne Touba di ko ñaanal Serigne Cheikh Mbacké Madina mi nga xam mooy xalifa Cheikh Mamadou Moustapha waaye di ko ñaanal sunu bunt ci Serigne Touba di Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Amadou Mokhtar moom Cheikh Mamadou Moustapha ndax jataay bii nag jataay bu daw yaram la ci noonu ndax baayam laa tànnoon mu doy ma jébbal ko sama bopp mu Cheikh Amadou Mokhtar ma àndoon ak moom 2003 ba 2004 mu toogaay bii di toogaayu Cheikh Moustapha 2005 bi Cheikh Moustapha bii moo koy defal bi ma ci ñëw di ci waxtaan ak moom sëriñ bii daaneel kàddu léegi di sëriñ Mbay Longoor moom ci boppam moom wax ne ma sëriñ Mbay nga bayti dam fa nga waxtaan ci ak moom loolu moom ko wax sëñ Mbay ma ñëw waxtaan ci ak moom ba noppi mu ne am na ku ñuy wax Moustapha Faye xaaral ma wax ngeen xamante moom sëñ Mbay mii daaneel kàddoom léegi xam naa ne loolu sax mën naa fàtte na ko waaye moomu nuyoole ak Moustapha Faye keroog ci jataay boobee 2005 booba ak tey ñaar fukki at la 2005 ak tey ñaar fukki at la kon sëriñ bi ñun génn nañu ko benn at benn yoon benn bis boo xam génn nañ ko sëñ Ahmadul Muxtaar ndax dégg nga ko sama tudd mu mujj mii mu tudd si lu boppam nga xam yàlla defal na ma tawfeex ku ma tollool koo xam maa ngi moom ñoo tollay at mu ne la doom ju mu am sëñ Ahmadul Muxtaar a ko tudd bëriwul lu muy am te yàlla defal na ma loolu ci boppam te amul jenn doom ji juddu sax ma di ko ñaan ngir mu ñëw tudd sil ma ko moom ci boppam moo may waxal boppam ne maa ko tudd si sama bopp te su ma xëyee du ma soññee damay xëy rek Ahma Fall woo ma ne ma sëñ bi départ na wala nee na mi ngi départ mi ngi ñëw kon ñëw na ci coobare yi boppam ñëw sama kër ñu ne suba la màggulu suñ Daaru Asan Njaay le 20 janvier 2019 bi ñu ne suba la màggal le 19 janvier sëñ Ahmadou Mokhtar ñëw ci sama kër jànnatu ñëw màggal si ak man màggalu suñ Daaru Asan te yaakaar naa bañ tàmbalee màggalu suñ Daaru Asan Njaay ak tey mel man maa ci am ci kër sëñ Daaru Asan doomi sëñ Modou Moustapha ñëw ci sa kër loolu jeex na te loolu jeex na dootu amati doon xalifa ba loolu am naa ko ci sëñ Ahmadou defal na ma loolu sëñ Ahmadou sagale na ma nu nekk bu yére boppam sax sol na ko ba summi ko daal di ma ko yónnee ak ajjuma wax ko ki ko indi yére bi mu ne tey la ajjuma jàpp naa ne Moustapha Ndiaye nga këram damal joxal ma ko yére bi te yére boobu la soloon keroog ci ajjuma jooju mu ñëw andil ma ko Abdou Samad mais nekkoon ci kër ga Abdou Samad Sarr keroog moo ma ko andil ne ma sëñ bee la ko jox kon sëriñ bi ni doom dañoo ndeysaan 2012 magalu Daaru Salaam gi tombé 2012 bi si samedi la woon samedi jooju maa ngi moom dañuy waxtaan ci mbaar mi ci këram gee booba ci mbaar mi moom yi nga xam mooy nekk ci atub kër gi boo duggee rek ci sa càmmooñ ci mbaar moom la daan toog ci guddi gi ñu toog fa maa ngi moom ma am lu ma koy ñu am lu ñuy waxtaan ba ci yàgg ma yëg ne sëñ bi ronko yaa ngi wadd moom sëñ bi ci boppam ma gis yëg lool sama bopp mu ne ma moom booba la ma njëkk a wax 2012 ne ma Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne ma dinaa la féete fii bàyyi di féete doom waaye dinaa la féete fi ndey di féete doomam Moustapha loo amul ci man rek danga ko bëggut loolu 2012 la ma ko wax sëñ bi nag
man amu woon lu may doon bëgg ci moom wala lu may bañ ndax boo amee looy bëgg rek am nga loo bañ moo tax man moom rek laa bëggoon saa yoo ndégg de nit naan am naa lu ma bëgg rek am na lu mu bañ moo tax man amu woon lu may bëgg ci moom dama ko bàyyi woon sama bopp waaye mu téyel ma boppam sama jëmmi bopp ji it sëñ Ahmadou Mokhtar mosu cee déglu kenn mosu ko cee déglu waaye wàlliwu yàlla moo wàcc ab liggéey dama ko wax bu yeggul dara ci weeru safar yu nu génn ci kanamu sëñ Bay Longoor mii fekk man fekk sama wóllëre wu ñu wax Cheikh Alassane Sène di ku sopp sëriñ bi te bëggoon ko ma toog ci kanamu sëriñ bi di leeral pàkk bii di bayti daan ne pàkk bu mat a bàyyi xel a ngi nii kër gii nu toog daan ne kër gii de sëñ bee ko sanc moom sëñ Touba 1890 la ko sëñ Touba sanc ñaari at ginnaaw bi mu sancee dëkk bi Touba waaye bi mu sancee kër gi moom sëriñ bi li ëpp solo muy li ko fi fekk fii la xewee kër gi nu toog tey kër gi la ko yonent bi alayhi salaatu salaam takkale mattum xutbu samaan moom sëñ Touba xutbaani yéegi fii la ko fekk ci kër gi fii la ko yonent salaatu salaam fekk ànd ak mboolem sahabatu rasul yëpp sëñ Touba xemmeem seen jëm yooyee bëgg bokk ci kuréel googee mel ne suñu borom yonent salaatu salaam xamal ko ne ko bokk ci kuréel gi dafa faat sëñ Touba mujj na kuréel googee yonent bi waxoon ko nag dafa faat bu mu ko waxee sart yu tax nit bokk ca sëñ Touba góor na am yitte ju kawe himma ba mujj doon jëwri ni kuréel googee moom Seexul Xadiim pàkk bi loolu amee woon pàkk bi la sëñ Touba génne woon dem sañci Mbàkke Bari Jolof ngir war a tukki géej gi kere ba mu duggee mooy bi mu defee ixtikaafam boobu bi ci kooru 1895 ca Koriga ba mu waree ba noppi rek ay fan yu néew la defaat ci kër gi takk njaboot gi génne lépp lu mu amoon ci dëkk bi buub ko dem sañci Mbàkke Bari Jolof ngir dexaat natt wi ñëw kër gii nag bi fi sëriñ bi bàyyi koo bañ koy bay wax liñ naan yoonal ko miraas ñaari kër yi fi sëñ Touba bàyyi muy këru Daarul Xuddoos ak këru Njaarim sëñ Modou Moussa ko doon na ci bàyyam moom lañ ko jaay moom ko moom sëñ Ahmadul Mokhtar nag moo ko yilifoon ñaari kër yooyu 2004 ba 2025 di ñaar fukki at ak benn ni ko sëñ Bay Longoor waxee yilif njabootu Daarul Xuddoos gépp ñëpp nangul ko déggal ko moom sëriñ Ahmadou mu jaboote ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw doomi Cheikh Moustapha yu jigéen yëpp ñu fi nekkoon di ay magam tàmbalee ko soxna Xadi Fatma soxna Musli soxna Mam Faati Mbàkke soxna May mi bokkal ndey ak baay soxna Ami Fat Seen ba ci soxna Mam Faati Mbàkke Mariama Lo mi caatum Cheikh Moustapha nga xam ñoom ñoo ñëpp sax ci ak xalifaam la leen jébbale baayam moom sëriñ Ahmadul Mokhtar ba des fi moom ci doomi Cheikh Moustapha ma waxoon ci ab jataay bu yàggul rek ne ci moom mii la ñuy mujjee gisee doomi Cheikh Moustapha niñ mujjee woon a gisee doomi sëñ Saaliw niñ mujjee woon a gisee sëñ Saaliw ci doomi sëñ Tuubaa yi ci Cheikh Ahmadul Mokhtar mii ci lay yemee ci moom képp nga doon liggéeyal nga doon teg addiya mu leer na ci loxob Cheikh Moustapha nga ko teg ci sëñ Ahmadul Mokhtar la yemee keneen koy liggéeyaatal mu jëm ci Cheikh Moustapha jokkante lay doon day jox baayam jox Cheikh Moustapha waaye Cheikh Moustapha sëñ Ahmadul Mokhtar nag da nga ko doon jox mu teg ci loxob Cheikh Moustapha amul jokkalante waaye keneen koo defalaatal ku dut moom jokkante lay doon kon ci liggéeyal Cheikh Moustapha mu tega ci loxom ci sëñ Ahmadou Mokhtar la yem loolu yàlla defal na ko kër gii nag mu ñoŋal kër gi ni ko sëriñ Mbay waxee li ci jiitu mooy penc mii mbaar mi li waaw loo xam di bi mu fi nekk ab seng la woon moo ko tabax waaye jàkka ji néegub yàlla bii nga xamante bi ne fi la sëriñ Touba signé woon signature bi ko yóbbu ci géej gi fii ci jàkka ji la moo defaraat kër gi waaye njaareem ku ne gis na kër ga marba la ko def kër sëñ Touba googu di njaareem mboolem clôture kër gi bépp la clôture kër gi daf ko marbo moom sëriñ Ahmadou waaye li gën a foor ci ak dundam mooy sëriñ Ahmadou Mokhtar da doon tabax ay doomu aadama dafa tabax ay nit man dama daan wax ne man wax naa ko ci kanamam ñëpp di ko dégg man excisé wu ma man du ma ko am man sëriñ Ahmadou Mokhtar la mooy man échantillon laa ndax man ku ma xam bu baax a baax man may kan nga xam ne sëñ Ahmadou Mokhtar ku mën a defare la ku mën a dimbale doomu aadama la ndax amaguñ at yu war a tax fu nu dugg ñu xam ne ñoo ngi nii fu nu génn ñu xam ne ma ngay dem loolu ab liggéeyee moom sëñ Ahmadou taxawu nit ak nitam amu ci moroom sëñ Ahmadou du diglu kenn ci ak nitam sëñ Ahmadou Mokhtar moo ma wax ci làmmiñam booba ay wax la woon rek yu am ndeysaan ci ak nite gi mu wax ma ne ma lan moo tax may bàyyi li ma xam
di jàpp li ma dégg loolu wax na ma ko ci làmmiñam ne ma lan moo tax may bàyyi li ma xam ci moom di gëm li ma nit ñi di wax ci moom lii ma xam ci moom laay jàpp loolu kooku beneen nit la beneen dimension la sëñ Ahmadou Mokhtar ki yoonu murid ñàkk yoonu murid mënut a amaat ku ko remplacer kii amul mënutul am moom sëñ Ahmadou Mokhtar man nañoo wax ci moom ba fajar ndax dama ko dund ak moom dama takkoo ak moom ñaar fukki at yu tegal 2003 ba 2025 gi ma ko jébbalee boromam te suñu borom dafal ma tawféex yi awma ci kumpa ci moom sëñ Ahmadou Mokhtar ba bis bi ñu koy jébbal boromam awma ci kumpa kenn nettaliwuma ci dara lépp dama koo teewee teg ci sama bët kon yàlla moom loolu moo ma ko may ci boppam loolu sëñ Ahmadou moo ma may boppam ci loolu waaw kon li ma defal ci biir ak ci bitti ñëpp teg nañ seen bët alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañ doon ay taalibeem dama ko waxoon ne ko Mbàkke man sa taalibe laa boo xam du ma la génn ba may sàngoo suuf du ma la génn loolu nag ba ma ko koy wax xaw ma woon ba xam man maa koy mujj jamono wala moo ma fi bàyyi wala man maa ko fi bàyyi waaye bi ma fi bàyyee baat boobu laa dëggal ci taawam bii di Cheikh Moustapha di ab xalifaam keroog bi mu ñëwee ci kër waajuram wu jigéen yi soxna tuuti bi mu egsee laata muy toog juróomi minute yu mat jox naa ko sama loxo ne ko Mbàkke jébbal naa la sama bopp adduna ak àllaaxira na ma ko defoon ci sa baay bis naka tey sëñ Ahmadul Muxtaar laa doon liggéeyal waaye tey Cheikh Moustapha laay liggéeyal jox naa la sama bopp yaay Cheikh Moustapha ci man jox naa la sama lépp adduna ak àllaaxira foofu nag laa nekk di ko digal képp ku yaakaaroon sëñ Ahmadou Mokhtar débbaloon ko sa bopp na nga xam ne sëñ Ahmadou Mokhtar du dem di fi bàyyi lu manqué li mu fi bàyyi mat na sëkk lim doon nañ ko ñaanal yàlla musal ko ci am ndog musal ko ci cat lépp lu mën a gàllankoor doomu aadama yàlla na ci mucc ci barke maamam ju sell ja Cheikh Mamadou Moustapha wasalaamu aleykum wa rahmatullah